seen Sawda bio ñëw na am na vinaigre am na doom am na sunguf am na ndox sirop huile baax na trop ndax daf lay may appétit dalay may yaram dafay tax ngay lekk bu baax di wàcc sa coono sirop stop tout am na sirop bu baax buy arrêté sa sëkkët am na habatu Sawda am na sirop bu baax am na pëndax am na sirop am na ndox dalay jox doole ci sa biir yaram day tax ngay nekk en forme garab hémorroïde am na buy faj hémorroïde bi génn ak bi làkkatu boobu nag baax na trop doom day kon waa Sénégal maa ngi leen di recommandé ngeen ñëw seet si seen Sawda bio garabu diabète boobu dafay wàcc sa suukar bu baax dootoo yëg dara ci sa yaram garab anti cholestérol garab yu baax am na ay njaxas yuñ ci def yoo xamante ni boo ko jëlee da ngay daal di tane ci saa si tisane prostate loolu baax na ci sa yaram tisane ulcère de l'estomac ulcère duodénal day faj ulcère bu baax ak estomac aigreur waaw tisane ballonnement constipation dafay faj biir buy métti di la jàppale nag ba dootoo am jafe-jafe ci sa biir tisane règle douloureuse levure de bière day jàppale jigéen ñi ba soo dee gis baax du métti dama ni nag weddi gis bokku ci bari na vitamine ay fer ñeent yoo xamante ne da ci am kon bokk ñëw leen bu ko defee ñu mën a kon waa Sénégal maa ngi leen di recommandé ngeen ñëw seet si seen Sawda bio garabu diabète boobu dafay wàcc sa suukar bu baax dootoo yëg dara ci sa yaram garab anti cholestérol garab yu baax am na ay njaxas yuñ ci def yoo xamante ni boo ko jëlee da ngay daal di tane ci saa si tisane prostate loolu baax na ci sa yaram tisane ulcère de l'estomac ulcère duodénal day faj ulcère bu baax ak estomac aigreur waaw tisane ballonnement constipation dafay faj biir buy métti di la jàppale nag ba dootoo am jafe-jafe ci sa biir tisane règle douloureuse levure de bière day jàppale jigéen ñi ba soo dee gis baax du métti dama ni nag weddi gis bokku ci bari na vitamine ay fer ñeent yoo xamante ne da ci am kon bokk ñëw leen bu ko defee ñu mën a jëflanteeg bu baax nga daal di gis résultat bu positif. يشفع عنده إلا بإذنه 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 يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي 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 فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله ويؤمن بالله ويؤمن بالله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد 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 الله الصمد الله الصمد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا ركان
jinne tamit dañu am shayatin insi yi nag mooy ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo ñoom mooy lu ci mel ni yenn maamul yi nga xamante ne da ngay ñëw tey jii ñu bindal la pare rey la lu mel ni béy wala lu mel ni xar wala jël la di la sangaloo ay déret wala genre mel noonu loolu toujours nit ñi dañ ci def attention bu baax a baax. beneen conseil bu may joxe tamit mooy nit ki na xam ni doomu aadama bu mënti nekk buñ góorgóorlu ci alquran sunna dafa war a xam ne carrément shaytaan amul kattan parce que yàlla toujours saa yoo waxee danaan shayatin dañoo daif am nañ pexe loolu nag mais képp koo xamante ne da ngay dimbali koo yàlla nga respecté say adkaaru sabaax wal masaa di ànd ak njàpp toujours ngay dimbali koo yàlla incha allah rabbi yàlla dina may kattan da ngay xool shayatin yi tey jii nekk nañ ñoo xamante ne ñun gisuñ leen te ñoom ñoo ñuy gis kon tey bu fekkoon am nañ kattan chaque bi ñuy def ci ñoom loo xamante ni lu leen naqari la iblis mii nga xamante mooy seen chef bëggul kuy julli bëggul kuy wax lu baax bëggul kuy dox mbokk wala kuy def loo xamante lu rafet la wala loo xamante ni lu neex yàlla la mais chef bi bu fekkee ni kaa ngi def noonu te mënulaa rey mënulaa def dara lu mu mën jax-jaxal la sa côté environnement wala jaxase la ak ñeneen ak genre yi loolu la mën ci ay pexe moo tax nit ki toujours yow aussi waroo di tàqali ko di muslu ci cheytaan waroo di bàyyi waroo nga tamit toujours tamit di bàyyi xel ci li ngay doxalee ci àdduna parce que cheytaan moom du taay moom amul xëy amul compte mission bi ci àdduna mooy yàq ko war nañ mën a góorgóorlu ci loolu aussi tamit am na parfois tamit doomu aadama yoo xamante ni ñu jékki-jékki di gént nga yeewu ñu naan ay gént nga deret wala gént nga yàpp da nga war a saraxe wala genre mi ne déedéet nit bu fekkee gént nga bu fekkee gént bu rafet la yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy nga xool nit ki nga xamante ni dafa maandu nga wóolu ko bu fekkee moom amaan na yàlla may ko vision mun nga koy wax bu fekkee amul vision mun nga cee ñaan yàlla yàlla defal tawfeex bu fekkee gént la boo xamante ni dafa ramu nga julli ñaar raak aussi nga moytu cheytaan beneen conseil booy joxe tamit mooy nit koo xamante ni tamit dafa am jafe-jafe ak bu munti doon ci àdduna mu yaakaar ni du saafara nga jàpp julli ñaar raak ñaan ci yàlla ñaan yàlla problème bi ma am yàlla gisuma kenn ku dul yow nga wan que ni carrément yàlla lépp yow la yaay dogal yàlla moo lay wommat ba yóbbu la ci ku lay fekk wala kii di fekk sa aajo incha allah. ñi nga xam ne ñoom ñoo jigéen ñi ñoom la shayatin yi gën a sonal lan mooy waral loolu. waaw boo gisee loolu li ci ëpp jigéen boo xoolee ñun bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo gën a sàggan ci seen côté yaram mooy comme lu mel ni ay muur say cër normalement duñ ko def. benn affaire bi ci topp tamit jigéen ñi dañoo war a xam ne carrément am na lu yàlla nattoo ci chaque mois dañuy gis seen mbaax te aussi parfois bu ñuy tëdd day ñëw rek tëdd te dañuy muslu bu ñuy dugg ci toilette tamit toujours tamit dañuy sàggan di wax doa bi doa boobu ñun ñëpp dañ ko war a mokkal lu tax dañ ko war a mokkal parce que am na shayatin yoo xamante ñoo ngi ci biir toilette bu góor ak bu jigéen toujours booy dugg bu jiit avant tout da ngay jiite sa tànk càmmoñ nga ne allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith boo ko mënul nga ni yàlla maa ngi ñaan yàlla nga musal ci cheytaan bu góor bi ak bu jigéen nga dugg booy génn nga génne sa tànk ndeyjoor incha allah bu fekkee nit ki dafay gént tamit toujours ay gént yu bëri yu bizarre guddi gi nga fanaan ak njàpp bu jiit avant tout buy tëdd tamit comme ni ko Sunna jàngalee day fëgg darabam 3 fois bu tëddee bu toogee ci kaw daram musu cheytaan mooy def ay léemuwaayam mu jàng Faatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon ak qul yaa kaafiruun benn ak ixlaas ak falaq ak naas c'est simple def ko nga tëddee sa loxo ndeyjoor nga ni yàlla dénk naa sama bopp nga tëdd incha allah ya rabbi yàlla dina la musal ci yenn yi bu fekkee ne dafa continuer di la sonal ci yenn gént yi da ngay wut huile d'olive ak huile habbatu sawda ak karité nga jël ko jàng ci ayat yi ma la wax nii tamit aussi boo koy déggoo incha allah rabbi yàlla dina defal tawfeex bu fekkee tamit jàng nga baax na ngay jàng was-samaa'i wat-taariq aw was-samaa'i zaati buruuj incha allah yàlla dina la musal ci pexe cheytaan incha allah mais jigéen ñi ma leen conseillé mooy dee leen muur seen cër aussi ngeen wàññi tamit déglu musique yi xam nga tamit aussi ngeen di concentré tamit seen jaamu yàlla incha allah yàlla dina leen defal tawfeex ci kàttan yàlla incha allah. léegi li ñu bëggoon a xam mooy yan feebar moo gën a sonal doomu aadama yi tey. waaw feebar yi bëri nañ boo xoolee zaman bi ñu nekk nii. am na yoo xamante ni shayatin yaa ngi koy def am na yoo xamante aussi doomu aadama yi tamit ci li ñuy lekk la lu ci mel ni ay siti lu ci mel ni ay hémorroïdes lu ci mel ni ay tension lu ci mel ni ay diabète lu ci mel ni yenn góor yi nga xamante ni aussi dañuy xaw a am tële ak yenn façon feebar yi nga xamante ni jigéen ñi léeg-léeg dañuy taxaw mooy jigéen ñi nga xamante ni dañ doon am doom jékki-jékki affaire yu taxaw ak jigéen ñi nga xamante ni aussi dañuy sëy dañu am doom ak góor ñi nga xamante ni aussi seen ndox dafa commencé faible. zaman bi dafa bëri trop
surtout tamit am beneen feebar boo xamante ni dafa commencé gën a sonal doomu aadama yi léegi muy hépatite B ak hépatite B ak A. B moo gën a dangereux mais toujours loolu képp koo xamante ni dala sonal dëgg-dëgg bu fekkee tamit nebedaay jege na la fa ak lu mel ni xottu butéel incha allah rabbi nga koy jël chaque jour bu fekkee da nga ciy jël ay xob nga koy baax chaque jour di ko naan kaas matin ak kaas soir incha allah baax na bu fekkee poudre bi nag nga mélangé ko cuillère à café matin ak soir incha allah baax na. plante yi nga gis nii nag yàlla mooy naan jàngoro boo mënti gis ci àdduna dëkk bu mu mënti nekk wàcc na fa garab yoo xamante ni yuy faj nit soit ñu xam ko wala ñu bañ koo xam. am nañ ay produits yoo xamante ni aussi ñun ñoo koy produire suñu bopp lu ci mel ni ay pommade de cheveux ak lu mel ni lem yi nga xamante ni jigéen ñi léegi dañuy xaw a am problème pour am doom yii nii baax na ci trop. yeneen plantes yi ñoo koy composé pour ñi nga xamante ni ñu am siti am nañ ci ay reen ay plantes am nañ ci aussi ay poudre am nañ ci tamit ay genre sirop incha allah. yii nii lu ci mel ni tamit ay blocage nit ki nga xamante ni dafa tëj ubbeeku ay eau couranisée la yoo xamante ne ay maa Quran dañ ko def composé ko ak zamzam incha allah nit ki bu koy sangoo incha allah yenn blocage yeeg yenn chaatin yi yenn cat yu bëri yi tamit dina ko jàppale bu baax baax mu leen ci kàttan yàlla muslaay la daal ci ni ñu ko mën a waxee. aussi tamit bii tamit baax na trop ci affaire blocage nit ki nga xamante ni lépp lu mu yaakaar day tas wala lu mu yor tamit du toog incha allah wala lu mel ni ay genre farnak aussi baax na ci. garab bi garabu jooni jooni la mooy garab pour góor pour éjaculation précoce nit ñi nga xamante ni dañoo xaw néew kàttan dañuy gaaw a yëg seen bopp daal ay façon yu bëri lañ ci am bii nii aussi tamit pour loolu la mais bii nii nit ki nit ñi nga xam góor ñi nga xamante ni léeg-léeg dañu am problème mooy seen ndox lu am lu dëgër noonu bii tamit baax na ci trop incha allah bii tamit pour traitement la pour góor moom aussi moom mooy jooni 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 miel am na jooni jooni am poudre am na force tamit ak doole góor yooyu yëpp aussi ñoo ko composé incha allah te bii nii efficace na trop macha allah moom aussi bii mooy doole góor bii aussi ñoo koy yor tamit nit ñi nga xamante ne parfois day gaaw a yegg seen bopp wala nit ñi nga xamante ne parfois tamit dañuy sentir seen góor du taxaw à 100% bii baax na ci trop incha allah mooy doole góor. bii tamit poudre xulba la mooy fenugrec en français bii baax lu muy jëriñ baax bëri na trop baax na ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo xaw a faible wala jigéen ñi nga xamante ni dañuy sentir toujours dañuy tuuti wala duñu am appétit noonu ci lekk lu bëri wala duñu mën a nelaw bu baax bii baax na ci jigéen bi nga xamante aussi day nàmpal tamit garab bii tamit baax na ci moom trop incha allah bu ngay jël yàlla dina nga defal sutura dina am soow baax baax incha allah am na tamit ñu koy jël di ko def gommage di ko boole ak lem aussi tamit baax na ci trop baax na tamit ci góor bi nga xamante ni aussi day ñëw kàttan te aussi day raxasaale tamit lu mel ni siti ak hémorroïde antibiotique la macha allah bu efficace. am nañu fi tamit ay pommade yoo xamante ni mooy nit ñi nga xamante ni seen tànk yi day wow wala seen loxo yi day wow bii aussi tamit baax na ci trop macha allah. vaseline la boo xamante bu efficace boo xamante ni loxo yi wow wala tànk yoo xamante ni day wow incha allah wala kanam bu am ay picc incha allah. am nañ tamit ay savon hammam ak savon noir yoo xamante ni spécial na tamit pour yaram yi nga xamante ni parfois dañuy bëri ay taches wala bëri ay cicatrices wala ñu bëgg seen peau yi tijjeeku incha allah bu ñu koy sangoo yàlla dana leen defal tawfeex. am nañ tamit ay huile tamit yoo xamante ay composants la pour ay diw yenn yi am na tamit ay sirop yoo xamante dañ koy naan aussi lépp li nga xamante ni am na ci plante yi rek mu doon ay reen am nañ ci tamit sirop am nañ ci tamit poudre incha allah am nañ yeneen boutique xam naa ne fa dem tamit incha allah ci kanam. ñun ñooy nekk Yoff Apix si côté ancien imprimerie Tandiaye bi incha allah ku fa ñëw incha allah dañu gis ci kàttan yàlla incha allah. waaw ñun ñi nekk ci centre bi équipe lañ ñu ñëpp ay jeunes lañ macha allah te dañ ko jàng ba pare di ko pratiquer incha allah lu ci mel ni Cheikh Moustapha moom aussi mu féetee ci wàllu mocc bi waaw muy Cheikh Moustapha Diop waaw moom mooy raakal bi daal incha allah. bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu bëggoon fàttalite tuuti si man la Moustapha Diop nekk fii centre médical Al Afia di
dañoo bëggoon fàttalente tuuti ak mbokk yi tey si wàllu ruqyatu shariya. ruqyatu shariya ñu ngi koy jëlee min raqib. raqib mooy mocckat. mocc nag nekk rek nga xamante ne lu yàgg la depuis jamono yi sallallahu alayhi wa sallam ndax saxaaba yi sax am na si ñoom ñoo xamante ne dañ ko daan def kon ñu ngi koy jëlee si kitaab ak sunna ndax am na benn saxaaba moo xamante ne bu ñu fàttaliku yéen sallallahu alayhi wa sallam yéen ñu wane leen ñu dem si benn dëkk am benn buur bi nga xamante ne jaat wala jiit moo ko fettoon ba ñu fekkee gars yi baax yooyu toogoo si benn ron garab am ku ñëw si ñoom wax leen ko am benn saxaaba si ñoom jug ne moom mën na ko mocc donte ba muy wax loolu sax jaaxaloon na yeneen mbokkam yi ndax boobu ñu ngi dugg si islam xamaguñ lu bëri mais ba mu demee yàlla daf tawfiq mu mocc buur bi ba lépp lu nekk si lu métti dañ yàlla def buur bi kontaan lool yëkkati ay jur may leen ko te ba ñu demee ba mu ko nettali indi sallallahu alayhi wa sallam daf na ni jox leen ma sama wàll kon mocc mun nañ ne kon lu dagal la te lu yàgg la depuis indi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mu ngi existé mais tey nag am na ñu xamante ne dugal nañ si ñu xamante ne bokk si bu yàgg ba ñu daan mocc li alquran jàngale mooy alquran kese la ñu moccee waaye tey nit ñi dañ si dugal ay turu malaaka ñu ngi si dugal ay turu jinne kon mun nañ ni naxaate dugg na si waaye nag lu dagal la ndax tey jii képp nga xamante ne yaa ngi ko teg si alquran ak sunna mën nañ ni kon loolu mooy mocc mu leen tuddee raqiya shariya benn mooy ki ñu war a mocc mi nga xamante ne seytaane moo ko jàpp moo xam da koy teree nelaw wala lu mu yaakaar mu tas wala muy gaaw a fàtte wala lu mu dugg mu yàqu wala ak yeneen signes yoo xamante ne bokk na si yooyu bu la jàppee rek kon mocc baax na si trop trop trop. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi rafet bu baax a baax macha allah comme Cheikh Moustapha nu mu ko waxee pour wan leen rek carrément alquran da doon loo xamante ni dëggul te da doon loo xamante ni day faj wallahi fatiha rek day faj mais nit ñi parfois dañuy yaakaar ne xëy na loolu noonu boo ko defee tamit doo gis résultat li jiit avant tout nit ki yéen a ngay demee ak ngëm-ngëm dañ koy xool tey jii ci. saxaaba yi comme ni mu expliqué saxaaba yi mu moccee waa fi Fatiha yàlla dafa ko tawfeex mais tey jii dañuy gis ñenn ñi comme ni mu expliqué sànq ñaan allahumma ay sala Muhammad wa ala Muhammad yu dul jeex ñun ay tukulóor lañ jàng nañ yooyu mais xam nañ yooyu teguwul te yooyu dara alquran nag fii dafa simple dafa rafet dafa doon loo xamante lu neex la léegi dama bëgg a ñëw ci signes yi nga xamante ni maladie yoo xamante ni shayatin dañ koy def lu bëri surtout ci doomu aadama ay lu mel ni ay maux de tête léeg-léeg bopp bi di metti wala bopp bi di diis wala nga sentir aussi toujours tamit day am loo xamante ne day tàng ci bopp bi wala muy demee à côté loolu shayatin yi bokk na ci li ñuy def bëri na tamit lu muy def crise da ci bokk wala yaram bi di tàng wala nga gis articulation yi di metti wala yaram mel loo xamante ni day trembler wala toujours xol bi di toog wala boo nekkee yow kese da ngay sentir aussi parfois ay présentation mel ni am na keneen ku nekk sa biir ndéeg bokk na ci tamit nga sentir léeg-léeg nga jékki-jékki sentir sa yaram di vibrer wala mel luy maas bokk na ci ngay ñaan jot lu bëri aussi tamit loolu ci pexe cheytaan yi la bokk loo xamante ni dafa da nga installé ci yow bokk na ci tamit ngay sentir aussi léeg-léeg di gaaw a tiit wala jooy di la yomb loolu aussi bokk na ci wala nit ñi nga xamante léeg-léeg dañu bëgg di wéetaay rek wala bu ñuy def examen wala ak lu ñu mënta concentré wu moment boobu bu jotee rek dañuy gis ni commencé faible yooyu bokk na ci. beneen affaire tamit boo xamante ni bokk na ci tamit mooy yenn gént yi di gént di xeex wala ñu lay dàq ji wala di gént léeg-léeg nga mel ni koy voyage nga nekk ci oto wala nga nekk ci avion wala nga nekk ci bateau ngay voyage wala lu ci mel ni ngay gént ay ndox dangay gis léeg-léeg ñenn ñi dañu naan lay gént ndox ñu naan xéewal la xéewal boobu doon ñëw tey jii ñu bëri tekk nañ surtout Sénégal gént ndox rek lañuy def dañuy gént tamit parfois shayatin bokk na ci li ñuy def nit ki di gént ay animaux lu ci mel ni ay jaan ay fas ay muus ay nag loolu ñu ci ëpp tamit ñu koy gént en général ay pacte lay doon mooy ñi nga xamante ne am ay tuur bokk na ci gént yi tamit di gént ay armée lu bëri wala di gént sëy lu bëri wala di naaw wala di yéeg ay montagne wala di daanu bokk na tamit ci nit ki di gént parfois lu mel ni ay cabinet yooyu aussi tamit seen signe
bokk na ci aussi nit ki di gént lu mel ni nga nekk ci toilette di sangu wala di gént gis deret wala ngay gis lu mel ni yàpp wala nag bokk na ci tamit di gaaw a fàtte aussi loolu tamit signe shayatin la bokk na ci aussi tamit jigéen boo xamante ni day sëy du yëg benn bànneex di sentir tànkam di diis bokk na ci jigéen yi nga xamante ni seen période aussi bu jegee rek da ngay sentir dañ commencé am problème seen biir di métti wala règle du normal toujours loolu tamit signe la bokk parce que jàpp leen ne yàlla lu wax ci alxuraan rek moo am mooy seytaan day dox sa biir yaram comme sa deret lu muy dawee sa biir yaram te seytaan ngelaw lay duggee loolu aussi ngeen bàyyi ci xel bu baax bokk na ci tamit nit ki nga xamante ni aussi bu demee ba jàpp ëmb rek day avorté loolu tamit lu bëri seytaan dañ koy def surtout li ñu naan farlab bokk na ci tamit nit ki tamit lu mu yaakaar day tas wala lu mu yor tamit du toog loolu tamit seen signe la bokk wala nit ki nga xamante ni parfois li ñu naan ay gaaf loolu seytaan ñoo koy def pour bu ko découragé wu loolu nga gis yenn wor yu bëri da nga koy am wala loo dugg rek day yàqu wala loo bokkante rek yow day yàqu toujours yow da ngay mel ni koo xamante ni bokkoo ñeneen ñoom ñooy gën a ubbeeku ka yow foo dugg yow sa bopp même boo investir dara sa bopp toujours du dem mais nit bu la jëlee toujours day dox te toujours loolu tamit seytaan da ngay def bokk na ci tamit nit ki nga xamante ni aussi day histoire lu bëri mooy di mer lu bëri wala nit ki nga xamante ni bu nekk jëkkëram sax du sentir dara day mer rek di indi ay histoire rek genre mel noonu boo ne ci jigéen yu bëri yoo xamante tey jii tas nañ te loolu moo yàq seen sëy parce que fortable bokk na ci tamit parfois nga feebar nga faju fu ne wala nga dem hôpital nga sentir douleur bu metti boo yeggee hôpital docteur bi xool la yow nga sentir douleur bu metti ngay sentir sa biir yaram mais docteur bi naan gisuma ko fekk yow yaa ngay sentir mais yooyu noonu da doon loo xamante seytaan moo koy def te jinne boo leen ko déggee ci arab mooy li nga xamante dafa invisible ñoom bu ñu créé benn sexra ci biir mooy njabar loolu appareil bi nu ko gis da doon loo xamante ni alquran moo koy fekk ak sunna mais du ay leneen xam nga aussi tamit moo ci leen tamit surtout ñi nga xamante ne dañuy tukki parfois di yaakaar ne xëy na bu ñuy tukki dañoo war a dem ñu leen di saxaar ak def ay sarax ak genre bi blocage yu bëri yi nga xamante ni ñenn ñiy dem extérieur dañ ko am tey bii loolu moo ko waral kon foog ñu moytu loolu incha allah nit ak koo mënti doon da nga war a wakiilu ci yàlla mooy di dimbali ko yàlla bu baax a baax yàlla ñun ñëpp la fi nekk amul kenn gën kenn nit ki am nga place ci yàlla mais bul jàpp ne sëriñ moo lay ëppale ci yàlla nit ci liggéey ak lu mu mënti doon boo ko tegee ci yoon rek toujours incha allah yàlla da ngay barkeel waaw léegi ñu jublu après ci Cheikh Ahmed moom moo féeti ci wàllum xijaama mooy li ñu naan ventouse mooy gàjj li nga xamante ni yenn deret yi dee la incha allah ci yaram yi après ñu dem ci yeneen muskile incha allah salaamaaleykum. waaw kii mooy Cheikh Ahmed Sow moom moo yor wàllum xijaama bi mooy ventouse léegi Cheikh Ahmed dañu doon laaj lan mooy njëriñu ventouse ak yéen fan ngeen ko jàngee ak lan mooy cosaanu ventouse. waaw alhamdulilah kon ni ñu ko waxee woon ci commencement bi rek moo nekkaat bi gis nga li ngeen di seetlu mooy li ngeen naan xijaama comme ni ko yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waxee xayru maa tadaaneetum bihi al xijaama bépp faju bi ngeen di faju amul lu ci gën xijaama mooy ventouse waaw lii nii Cheikh Jibril li nga wax yow yaa ñu gën a xam ñun fi ñu ko jàngee centre médical Al Afia moom ñi fi jot a jaar xam nañ ñan ñooy ñoom lii nii nekk na lu nga xamante ni macha allah sant yàlla am nañ ci ay gëstu bu yaatu bi ñu ko doon wax fii ba suba explication bi du jeex mais weddi gis bokk ci li ngeen gis ni lii ndigg la digg bi deret bi ngeen gis ni ñu infusé nii nekk na lu nga xamante ni deret la bu nga xamante ni circulé tul bokkutul ci nit ki mun na doon ay njabar ay ngelaw ay couleur yu mel noonu wala digg luy métti lii ñuy liggéey yu métti laay conseillé ñu defal leen ay massage traité leen xoolal leen seen digg li parce que kii nii liggéey bi muy liggéey macha allah liggéey bu xaw a métti la moo waral digg li génne lii nii yëpp ay maux de tête yi dañ koy génne incha allah boo ñëwee ay maux de tête bopp yu métti ay ñàkk nelaw yooyu ay coono yu métti yooyu ay xalaat yu bëri lépp ay bopp yi ay loxo dañ koy teg ci kattan yàlla ay tànk yuy ruux ni ñu ko waxee woon ci début bi ay tànk métit bopp yëpp boo gis incha allah boo ñëwee si kattan yàlla buñ ko xoolee xam ni yow lii moo la dal am nañu def ak yow ci kattan yàlla incha allah. waaw alhamdulilah comme ni ko Cheikh Ahmed waxee lii nii nekk na loo xamante ni muy faj ci doomu aadama bëri na lu ci xëy donc ay Parkinson ay AVC
ak lu ci mel ni ay jabar boo xam ne dafa nekk ci biir yaram wala ci mel ni ay ngelaw nekk ci biir yaram aussi tamit deret bi ngay gis nii doon deret boo xam ne nekkul deret bu dund deret bu dee la te boo xoolee ndey jàngoro yu bëri yu gën a compliqué faj muy nekk ci deret te deret bu dee boobu bu génnee day gis yaram day commencé bàyyi nit ki day commencé moomaat boppam day gis léeg-léeg nit ki di sentir yaram di gis bu bëri te loolu noonu moo koy war a fekk deret bu dee bi nekk ci biir yaram bi te shayatin dégg ngeen ni yàlla wax ci alquran yu'allimuuna an-naasa as-sihr shaytaan day njabar loolu nag foog nit ñi am dégg-dégg boobu xam loolu li ko war a lan la mais lii nii nekk na loo xamante lépp loo xamante ni mu ngi fii day génn ci lu bon mais deret bu baax nii toujours mu ngi circulé normal te lii nii boo leen xoolee yeneen dëkk yëpp instant bi dañu cee raw surtout ñun Sénégal wala ñun africain dañ ci xaw a sàggan mais lii nii dara gën ko pratiquer te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale te moo ko digle te képp ku koy def tamit incha allah rabbi doo ko rëcc ñooy ñaan yàlla kii tëdd nii yàlla na ko yàlla defal tawfeex incha allah dañuy bàyyi après Cheikh Moustapha ñëw mocc ko lii en général bu ko defee pare dañ koy ñëw kii ñu mocc ko incha allah ci alquran lépp loo xamante ni lu bon la nekk ci yaram bi idnillah bu gën parce que yàlla lépp lu muy nangu yéene la te bu ñu yéenee mocc ko incha allah dina yëg tawfeex baax a baax incha allah muy nit ñi nga xamante ne amee rab mooy nit ki nga xamante ni dafa am ay njabar yu nekk ci yaramam wala nit ki nga xamante ne day stressé wala di am ay problème insomnie lii yëpp da ngay dañ parce que bu fekkee point yi boobu bi tamit am na point yoo xamante ni comme côté central bi nii ñi nga xamante ni dañuy dem ba seen cerveau bi dafa sonn mooy nit ñi dem di waxtu wala nit ñi nga xam ne ñu nelaw xam nga wala nit ñi nga xamante ni dañu am problème daal ci côté bët wala yenn feebar yu bëri yoo xamante ni baa gis ci bopp la xijaabam dafa baax même ba ci bëñ buy métti da ngay fajaale dafa baax ci ay nopp yu métti dafa baax tamit ci bët wala nit ki nga xamante ni dafa am sinusite loolu it da ngay faj incha allah waaw cheikh bi kon après bu soobee ñëw mottal nañ ko incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله أرقيك الرحمن يشفيك من كل شيء يؤذيك بسم الله أرقيك الرحمن يشفيك من كل شيء يؤذيك بسم الله أرقيك الرحمن يشفيك من كل شيء يؤذيك أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن عباده ومن همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. tey ñu ngi ñëw fii pour def témoignage ci centre bi nga xamante ne moom lañ nekk parce que def témoignage yombul mais def témoignage boo xamante ne dund nga ko xam nga aussi li nga def dund nga ko yow yaa ko dund kon loolu dina neex a wax waaw centre bi nag jàmm rek laa fi gis jàmm ak salaam aussi li tax centre bi gën ma yitteel trop gisuma ci lenn lu dul sunna ak alxuraanul karim sunna lu ñuy fajee ci lépp gisuma ci dara loo xamante ne wute na ak charia loolu moo tax ma sawa ci centre bi waaye bi ma xamante ne ñoom de man awma ci benn réccu parce que li tax awma ci benn réccu am na sama frère sama benn frère boo xamante ne indi naa ko fan yee passé yàggul dara te amul fu ma ko yóbbuwul ci amul lekk nañ ci sama xaalis fu ne yóbbu naa ko mais bi ma xamante ne ñoom ba boole ko ak ñoom gis naa ci affaire bu baax a baax waaw am na tamit sama beneen doomu mag boo xamante ne man maa ko fi indiwoon encore moom itam même chose amul fu ñu demul sëriñ bu ne tase naa moom lu ne wax na ma ko mais bi ma ñëwee ci ñoom biñ ma waxee ak li nga xamante ne moom la ndaw si nekkee dëppoo na ak ñoom li nga xamante ne ñoom liñ ma wax ak moom li mu nekkee bi ñuy duggantee ak ñoom wax dëgg yàlla gis naa ci affaire bu baax a baax kon du ma def leen lu seet loo xamante ne lii man maa ko dund
parce que lii alxuraan wax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa li ma seetlu wax mu xaw ma centre bii nag gis naa ci jàmm gis naa ci affaire am na sama yeneen mbokk yoo xamante ne yebal naa leen fi. waaye rek fii mooy boutique centre médical Afia mooy pharmacie bi nga xamante ni lépp ay plante la aussi lépp boo xamante ni plante naturelle la incha allah am nañ fi ay genre pommade yoo xamante ni spécialement pour ñun ñi nga xamante ni seen karaw day dagg wala genre ñoom ñoom am na tamit ay liquide yoo xamante ni spécialement pour ñun ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni dañuy seen ñu am ci am nañ tamit ay huile yoo xamante ni pour ñun ñi nga xamante ni seen bëñ day metti wala ñun ñi nga xamante seen bëñ dafa bët lépp ñu def day metti incha allah am nañ ay huile yoo xamante ni lépp ay plante la mu ci ay huile d'argan ay huile plante yi daal yoo xamante ni dañ koy composé yéen dañ koy naan yéen yi aussi dañ koy géej yoo dañ koy boole ay diw pour affaire foofu am nañ ci tamit ay façon savon mais di ay plante ak ay cuuraay ak yoo xamante ni ay savon xabo sawda lépp nekk ci rajo bi lii nii tamit nekk na commande boo xamante ni pour ñi nga xam ne am ay tâche yu mel ay tâche commune wala tâche cycle wala lu mel ni petit cycle incha allah rajo bi am nañ tamit ay garab yoo xamante ne bii mooy siwat ñi nga xamante ne am ay mauvaise haleine wala genre meneen baax na ci trop plante la moom aussi naturel la macha allah mooy socc bi nga xamante ne yéen bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la doon soccoo incha allah bii nii cuuraay bi efficace la moom macha allah cuuraay la boo xamante ni chaatin ñu ñëw macha allah efficace la trop macha allah. am nañ aussi tamit ay sirop boo xamante ni sirop daay la boo xamante ni ay njabar la yoo xamante ni dafa nekk ci biir nit ki bëgg a nekk naa ne incha allah wala bëgg a diwoo chaatin ñu ñëw am nañ tamit ay diw yoo xamante ni diw xabal sawda la moom aussi baax na trop ci yaram incha allah koy diwoo incha allah duñ ci gis sa bopp ñu ngi gis teint bu rafet tamit incha allah te lépp loo xamante ni dañ koy jaay fii rek bu xalaat la daal incha allah. am nañ aussi ay garab yoo xamante ni ay garab góor la tamit ay façon yu bëri lañ ci am façon bi am na ci am nañ ay thé yoo xamante ni tamit thé la yoo xamante ni ay thé hémorroïde am na thé diabète wala thé estomac wala nit ki nga xamante ni dafa am asthme am nañ ay thé tamit quoi. lii nii mooy xulba comme li mu leen wanoon sànq ci bërëb bi ñu nekkoon sànq mooy li nga xamante ni mooy fini jëlee amul lu dul faj incha allah ci yaram doomu aadama lii nii ay pommade pour cheveux lii nii garabu ndoxum siti la kon nit ñi nga xamante ni am siti boo xamante ne leen sonal day génn sa yaram incha allah lii mooy sirop xabaru sawda yi amul feebar boo xamante ni am na nit ki dina ko yëg te amuñ ci ay sirop incha allah te lépp macha allah dafa efficace lem yi mooy lem boo xamante ni dafa naturel dañ ko motti ba pare lépp loo xamante ni nit ki da ngay yëg parfois ci yaramam wala ñu am ay problème yu bëri incha allah am nañ tamit pommade boo xamante ni pommade chaatin la boo xamante ni nit ki nga xamante ni day tëdd guddi di sentir di wékku wala di am yenn jafe-jafe incha allah pommade bi efficace na ci trop incha allah bu koy jël ci kàttan yàlla am tawfeex incha allah. am nañ aussi ay shampoing yoo xamante ni aussi lépp tamit base de plante la ay huile de olive lañ koy defaree tamit incha allah ku ko jël tamit doo ko rëcc incha allah. alhamdulillah koyeji men fulɓe mi salmini min fo e inde mum yettode mum min cheikh Djibril Diallo jira fulɓe wattoro mbeɗa woni ɗo e centre médical Afia emin dilde eko wayno safara comme alquran e sunna kañum woni ko ganduɗa ko ndeɗa Allah sallallah alih w sallam safiranno eko alquran yamani ko wayno neɗɗo ganduɗa ko wayno gorko ladde walla debbo ladde walla yimɓe ɓe ganduɗa ko liggaɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa ko kuroɗe lewi ɗumen ko wayno kuroɗe walla ko wayno probléme aji aduna ɗin tampi ɗumen e kanko wawi woni fo alquran kam ala ka acci emin ɗille kede e banggue hémorroïde en banggue cité en banggue diabète en banggue gorko mo ganduɗa tidda hoore mum ha no fewi aussi emin dille no ha no fewi emin dille kede e banggue neɗɗo mo ganduɗa ɓandu ko moussat emin mbaɗa massage emin mbaɗa foof inchallah te kala garɗo e yoofo apix hedde ancien imprimeur tandiyama yoofo inchallah ma taw amen hen to ɗe leɗɗo kam ala ko acciɗal e banggue rafi machallah ne heewi rafi mo gandama safat te alhamdulillah emin dille hen emin puɗɗiɓe ɓoyde allah hokki amen gisitta han fewi inchallah ala foof rafi mo seɗata e dow aduna so tawina rafi mo ganduɗa ko rafi maaki te ɗin ñaagi allah kala to neɗɗo wawi yaade e kala haaju jikku wawi jogade aduna ɗin ñaagi allah waɗa ɗum jaam inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah waaw mbokk julli ɗi
comme li muy tëjee wax bi rek mooy ñun ñooy nekk Yoff APEX côté ancien intérieur Tandiab Yoff incha allah ñoo ngi yëngu ci centre ñoo ngi yëngu ci requête charia muy médecine traditionnelle et prophétique li ci mel ni ay wàllum rab wala nit ki nga xamante ne dafa liggéey wala nit ki nga xamante dafa am blocage dafa tëj wala ku ci mel ni yenn jàngoro yi mel ni ay diabète ay siti ay hémorroïde ay éjaculation précoce wala ki nga xamante ni parfois lépp lu yaakaar day tas wala lépp lu yor tamit di toog wala kër yi nga xamante ni parfois aussi dañuy sentir ay prévisions ay chiates mooy kër yi nga xamante ni day jékki di tàkk wala nit ñi nga xamante ni dañoo bëgg a seen fànn yooyu incha allah ñu dundee lépp incha allah te lépp base bi ñoo ko tënk ci alxuraan ak sunna incha allah di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm defal ko réew mi liggéey te aussi képp ku mënti ñëw képp ku ñëw fi tamit am yaakaar ak moom di nekk incha allah ñu ñaan yàlla faj la aussi ñun ñooy faj ñu yàlla mooy yërëm ñu ñaan yàlla yërëm ñëpp incha allah naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. seen bio ñëw na am na vinaigre am na doom am na sunguf am na ndox sirop huile baax na trop ndax daf lay may appétit dalay may yaram dafay tax ngay lekk bu baax di wàcc sa coono sirop stop tout am na sirop bu baax buy arrêté sa sëkkët am na habatu sawda am na sirop bu baax am na pëndax am na sirop am na ndox dalay jox doole ci sa biir yaram day tax ngay nekk en forme garab hémorroïde am na buy faj hémorroïde bi génn ak bi làkkatu boobu nag baax na trop doom day kon waa Sénégal maa ngi leen di recommander ngeen ñëw seet si seen sawda bio garabu diabète boobu dafay wàcc sa suukar bu baax dootoo yëg dara ci sa yaram garab anti cholestérol garab yu baax am na ay njaxas suñ ci def yoo xamante ni boo ko jëlee da ngay daal di tane ci saa si tisane prostate loolu baax na ci sa yaram tisane ulcère de l'estomac ulcère duodénal day faj ulcère bu baax ak estomac aigreur waaw tisane ballonnement constipation dafay faj biir buy métti di la jàppale nag ba dootoo am jafe-jafe ci sa biir tisane règle douloureuse levure de bière day jàppale jigéen ñi ba soo dee gis baax du métti dama ni nag weddi gis bokku ci bari na vitamine ay fer ñeent yoo xamante ne da ci am kon bokk ñëw leen bu ko defee ñu mën a jëflanteeg bu baax nga daal di gis résultat bu positif tisane pour ménopause tisane anti-stress contre insomnie calmant et relaxant intestinaux am na tisane pour ménopause tisane pour les vers intestinaux tisane calcul ménal des savons anti-taches anti-acné anti-peau grasse saabu yu baax am nañ ko seen sawda bio seen sawda bio ñu ngi Sénégal am nañu fenugrec en graines en poudre et en sirop et en huile très efficace pour une rapide prise de poids stimule l'appétit source de vitamine C et qui aide à réduire la fatigue sirop stop tout habatu sawda en graines en poudre et en huile qui renforce le système immunitaire bon pour les problèmes de digestion ballonnement et constipation il purifie le sang tisane hémorroïde traite les hémorroïdes internes et externes, apaise les zones anales, réduit les douleurs. Tisane diabète, produit hypoglycémant, augmente l'activité du pancréas. Tisane anti-cholestérol, mélange de plantes conçu pour stimuler la fonction des hépatites et les éliminations des déchets et baisse le taux de cholestérol. Tisane prostate, lutte contre le gonflement de la prostate.